أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk ji ñu leen di nuyu den diyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb fas yéene nañu dellusiwaat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam àndaat ak yéen ci darsu Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk tey mooy nekk suñu ñaar fukkeelu daje ak juróom-ñett 28e leçon tey it ñu ngi war a commencé ci ñaar fukkeelu xët gi ak ñeent maanaam 24e page foofa la ñuy doore boroom Laxdari nag mi ngi woon ci wàllu laab mel ne lu koy génn nag tey jëm ci julli waaye jëkk muy àgg ci julli nag dafa indi li ñu tuddee ay waxtu julli indi waxtu yi ndax julli dafa amee waxtu ndax inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta yàlla daf ni julli dañ ko wutal ay waxtu yu ñu fixé waaw dañ ko wutal ay waxtu yu ñu fixé moom julli bu ko defee kon juróomi waxtu yépp juróomi julli yi benn bu nekk dafa ànd ak ay waxtoom waaye julli gu ne dafa am lu ñu tuddee ñaari waxtu lu ñu tuddee waxtu muxtaar ak lu ñu tuddee waxtu daruri bala ci ñuy dugg ñu leeral ni waxtu muxtaar ñépp ci lañ war a julli waxtu wu ñëw ne la julli gu ñu la andil ni la fii la muxtaar ma commencé ba yem fii diggante booba ñu wax ñépp diggante boobu lañ war a julli képp kuy julli diggante boobu nga war a julli waaw boo ko fa bàyyee di julli ca daruri ba te du benn ngànt bu boobaa dangay am bàkkaar julli nga ci waxtu wi waaye dangay am bàkkaar waaye ki nga xam ne am na ngànt ba mënta julli nag ci muxtaar mi kooku la ñuy wax ne bu julli ca daruri yu ba loolee du ko maanaam du teeñu ni julli na ci waxtu wi teemul bàkkaar ki julli ci daruri te fekk ngànt ko waral ngànt lu mel ne ki nga xam ne dafa bi muxtaar mi jot jigéen ji nga xam ne dafa nekkoon ci ngànt setagul waaye bi mu setee laata muy dem di sangu di ñëw fekk na muxtaar mi génn ba daruri bi dugg si mu dem julli ca daruri ba loola ngànt la du am benn bàkkaar waaw ki nga xamante ne dafa mel ni moom itam deret wasin daf ko jàppoon bi muy tàqalikoog moom it ci muxtaar mi la waaye jëkk muy dem di sangu ji bay ñëw fekk na muxtaar ma génn mu dugg ca daruri ba julli ca kooka du am benn bàkkaar ak yu mel noonu boo demee ci borom muqaddima boole na ci sax xale bi walla ki nga xamante ni dafa nelaw jëkk mu waxtu muxtaar mi te defoon na effort nag pour yewwu ci muxtaar mi yàlla dogalul ak yewwam ci muxtaar mi ba mu yewwu ca daruri yu ba mu julli ca daruri yu ba mu ne du am bàkkaar waxuñu nag ki bàyyi ba muxtaar mi jot julli di jot mu doog a tëdd nelaw waaw kay te it dañ koy digal mu def effort bu ko mën a yee digal ko nit wala mu jël benn jumtukaay boo xam ne dana ko mën a yee lu mel ni réveil yi xew ak ñoom seen ok wala xale bi nga xam ne dafa nekkul woon mu kàllaf waaye bi muy mëdër xëy na ci waxtu muxtaar mi la le temps que muy dem di def yi ko war te am na lenn ci yu ko war pour mu julli mu doog def yooye doog a julli bu ca cangaay sax bokkee la jëkk muy matale di jëkk muy matal charte ya nga xamante ni moom lay def soog a julli ci diggante boobu daruri yu dikkal waxtu daruri yu dikk te muxtaar ma jeex na mu julli ca daruri ba kooko du am bàkkaar ñooñu xëy na ak ñen nat ñu koy misaale ku mel ni ki fàtte ki yaakaar ni woon moom julli na jàppul benn yoon ni julliwul ba waxtu daruri wa ñëw mu julli moom it du am bàkkaar loolu la kon ñaari waxtu am waxtu muxtaar ak waxtu daruri xam naa dina neex a misaal
dafa mel ni julli daal dafa am premier tour ak deuxième tour comme misaal ñiy def bac te dégg si niñ ko mën a dégg ki nga xam ne moo julli ci muxtaar kooka mbokk yi moo julli ca premier tour yi waaye kat yi julli ca daruri yi ba nag moom moo julli ca deuxième tour yi wala boog moom moo génn ca deuxième tour yi ni ñu koy waxee waaw teewul na ñoom ñaar ñëpp am nañ bac waaw te ñoom ñëpp julli nañ ci waxtu waaye ki nga xam ne dafay julli ca daruri ba la koy may mu julli ca waxtu wa moom mooy day fekk ngànt moo ko waral mi ngi noonu moo tax borom Laxdari ni faslu li la buy teqale wax ak morom ma fil awqaat yi ci waxtu yi nee na al waxtu al muxtaaru wadi wuñu tànn li duhri mu ñeel tusbaar waxtu tusbaar min zawali shamsi ma nga commencé ca jàngar bi ko jant ba waxtu woowu ñuy wax zawal mooy bi nga xam ne jant bi fenk na jóge ci penku di ñëw ba yem ci digg asamaan si nga xam ne bu boobaa kenn ku ne dangay taxaw ci sa kaw takk ndeer gi du fare fenn waaw du féete fenn ndax jant baa ngi ci digg bi ba takk ndeer gi mel ni luy romb tuuti rek jëm penku foofa la tusbaar di jote ak heure bu mën a jot nay 1 heure nay 1 heure et demi nay 2 heures waaye bu dee jant bi toll na ci digg asamaan si rek julli tusbaar jot na fu mu yem loolu mooy muxtaarum tusbaar ci la ko julli yépp war a julli ila axiril qaamati jëm ca mujju qaama ga li ñu tuddee mujju qaama mooy boo xam ne nit ki ak takk ndeeram tolloo nañu waaw yoo xam ne bi zawal di jot fi sa takk ndeer yemoon boo ko nattee ak fi mu yem léegi bu tollee ne yow maanaam nit ki dafa nekk mètre ak genn wàll dafa nekk 1 mètre 50 bu demee ba takk ndeeram googu nekk 1 mètre 50 foofu la waxtu tusbaar yem waaw kay waaw waxtu muxtaar ma foofu la yem léegi nag mu dugg ci waxtu muxtaarum tàkkusaan mun nag wal muxtaaru waxtu waju ñu tànn lil asri mu ñeel tàkk